marché bi suba vendeur na fa ñëpp teew comme niñ ko daan defee rek bi nekk Petersen ni moom mafia Petersen bi daanaka moo nekk fii rek essayé nga ñu dégg rendez-vous suba incha allah képp kuy patriote ñoo ngi la fay woo xam nga rek réew mi comme niñ ko daan waxee rek bu soxlaa dañoo war a bàyyi lépp xam nga dem représenté réew mi waaw ñëw États-Unis nag lu tax xam nga tey ñu fàtte suñu réew ñun Sénégal la ñu nekk surtout loolu Sénégal la ñu nekkoon doon koy xeexal ba yàlla def xam nga tey ñu ñëw fii lu ñu munti doon rek Sénégal moo ñu ko def lu ñu munti am Sénégal moo ñu ko may comprendre nga ñëw États-Unis wala nekk feneen sax toog ak Biden wala nekkoon am nationalité américain lu tax ñu fàtte fi ñuy jógee waaw comme bu Sénégal soxla xam nga dañ koy annoncé comme ni ñu ko daan defee Power te yeewu nañu gis xam nga rek am ay patriotes yu ñu libéré quoi ñu koy rafetlu lool waaw mu doon loo xam ne dañ si kontaan lool waaw. waaw di wax ni rek marche bi ñi na ko gars yi bu waajal. marche suba bi na ko gars yi bu waajal. waaw di wax ni affaire